asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen programme fagaru comme ni ngeen xam ne nag fagaru moo gën faju ñu koy def fii ci seen chaîne sama xalaat TV di si daal professeur Ousmane Ndiaye comme ni ngeen ko xamee mi borom Boga bio nekk fële ca diwaanu Kër Massar xam naa nag professeur ku ko soxla tamit numéro bi ñu def ci suuf écran bi mun nga fa jaar foofu pour message ko WhatsApp pour mën a jël rendez-vous loolu tam ñu si bàyyi xel vidéo bi passé ñu ngi woon ci maux de gorge muy put goo xam day métti ñun ñëwoon ci li nga xamante ni moom mooy maanaam prévention ñi nga xam ne bëgguñu mu dal leen comme dafa bari ñu def priorité ñi mu dalagul ñu fexe bu bañ leen a dal mais nag am na ñu mu dal ñi mu dal nag ñoom léegi lan la ñuy def pour léegi saafara loolu ñoom waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pam maa ngi lay nuyu di nuyu mbokku internet yëpp yi nga xamante ni ñu ngi siiw comme ni ñu ko waxee ci deuxième vidéo bi ci wàllu put bi metti mi maux de gorge donc comme ni nga ko waxee rek defe naa première partie bi def waxoon nañ ni nga ki nga xamante ni xëy na yan matuwaay lay mën a jël pour bu fekkente ni loolu mën na ko bañ a dal mais bii nag bu ma juumul mooy da nga ni koo xamante ni dal na ko pare yan gàncax la mën a utiliser pour saafara effectivement donc gàncax yi ko mën a saafara bari na comme ni ñu koy waxee rek mais toujours dañ ci joxe benn exemple wala ñaar wala ñett di bañ parce que waxoon nañ ko ci benn vidéo ba barki démb am na ko ma koy waxaat doo démb ci ngoon rek fekk mooy wax ci xorom polla bi ma koy leeralal waxaat ko beneen garab ni ko boo amul bii mun naa ma day boole ñaari ma ne ko déedéet c'est-à-dire waxuñu ngeen boole yi ñu ci joxe yëpp ngeen boole ko su fekkee dañ ko war a boole dañ leen di boole ko mais dañ la pour kenn ku ci nekk am tam bu gën a yomb ci yow nga jëfandikoo boobu bi nga xamante ni daal gën a yomb nga am ko nga utiliser boobu keneen ki mën naa am beneen moo gën a yomb utiliser boobu moo tax ñu joxe ñaari exemple wala ñett mais waxuñu nag ñi ñoom ñett ñëpp da nga leen a war a jaxase bu ñu leen war a jaxase ñun dañ leen wax ne bii ak bii ngay jaxase bien sûr incha allah donc bi ci njëkk mooy lu mel ni lem nit ki di ko jël baax na ko jël suba ngoon baax na su fekkente ni tamit mën na ko jaxase lem mën nañ ko jaxase exemple lem kese bu ko nit ki amee di ko jël baax na su fekkente ni tamit mën na ko jaxase li ñuy wax ak citron muy limon mu jël lem ak citron di ko jaxase baax na su fekkee tamit mën na jël lu ñuy wax lem non citron ci boppam ak xabat waaw non waaw citron mooy limon ak xabatu sawda huile bi moom it di leen jaxase di ko jël par kudd moom it baax na su ko neexee tamit mu jël citron ak lem ak ndox mu tàng d'accord mu boole leen d'accord nga xam ne ndox mi day tàng mu di ko jël bu ko neexee yooyu lay jël di ko utiliser su ko neexee mu jël kii bi rek gàtt yooyu da koy naan ko ni mu koy expliquer da koy naan su ko neexee tamit mu wut ndox mu tàng def ci lingom mais di ko galaxndikoo d'accord nga xam ne du ko naan da koy galaxndikoo tuur d'accord comprendre ndox mu tàng ak lingom galaxndiko waaw di ko galax mooy mais comme galaxndiko mooy comme ni ñu den noonu ñu den waaw kay waaw ba mu dugg ci dugg ci génn nga tuur su la neexee def noonu su la neexee tamit nga wut laaj tamit di ko ci utiliser baax na donc jox def naa yooyu bu yooyu rek yomb na ci yi nga xamante ni fu mu nekk defe naa dina ko war a mën a am yëpp disponible te yëpp mi ngi ci waañ wi daanaka donc bu ko defee rek yàlla mën na ko ci dimbale ba nga xamante ni du koy di benn jafe-jafe d'accord loolu leer na léegi nag ci dosage yi loo ci mën a dimbale ko bëgg a utiliser nan par kuddu wala par doom moom nan la koy waaw bu fekkee lem bi mën na jël par kuddu rek suba ak ngoon bu mag wala kuddu café wala kuddu supp non bu dee xale kuddu bu ndaw bu dee mag moom mën na jël kuddu supp kuddu njaayeen kuddu ba mag kuddu njóobeeni kuddu gu mag kuddu bi ñu njóobeeni bu dee mag kuddu gu mag bu dee xale kuddu bu ndaw waaw xale jël xale bu ndaw waaw léegi bu fekkee dafa bëgg a jaxasee limon bi ak citron ak kii bi ak lem bi moom it mën na jël bu ko neexee bu fekkee à frais lay def mën na jël benn citron mu paccal ko jël benn kuddu lem jaxase kuddu bu mag bu dee mag jaxase moom it jël le matin le soir d'accord su fekkente ni xabatu sawda la day jël moom lu tolloog huile xabatu sawda lu tolloog benn kuddu bu ndaw ak benn kuddu bu ndaw ci limon natt leen doole leen jaxase jël d'accord day boobu la noonu la ko utiliser d'accord loolu yaakaar naa leer na ko professeur kon ñi nga xam ne ñëpp am nañ maux de gorge ñu xam léegi nit ñi ñoo xam nañ ni yu simple la te yi fi wax nii wax dëgg yàlla disponible xabatu sawda ñu ngi jaay bi yooyu yëpp dañ koy jaay lem ñuy jaay boutique bi yëpp dañ koy jaay supermarché yi di ko jaay ñu koy jaay ci marché yi yow mun a am kii bi nga wax sànq voilà limon moom voilà moom yaakaar naa
bopp koñ sax foo taxaw li nga am na koy jaay. jeex na voilà kon ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo ba vidéo bi di ñëw incha allah. baax na bu ko defee ñu ngi nuyu ñëpp Pape di leen ziar. di leen jox di daje ci beneen vidéo asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah.